mu faj aajaati. cant ak ngërëm ñeel na leen mbokk yi nga xam ne yéen ñuy toppandi Serigne Babacar Diop TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax saa su nekk comme niñ koy defee di seq ak sëñ Babacar ay waxtaan yoo xam ne dafay jëm ci wàllum ñaan wàllu actualité ba ci sax lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu mbir gi yaram sëñ Babacar nar ci fas yéene di ci àddu ak yéen sëñ Babacar ñi ngi amaat mbégte bu contentement bu baax a baax nar a seq gi waxtaan ñu ngi leen nuyu di leen bàyyi nga nuyu mbokki internet yi lay seetaan. aouzu billahi samil alim mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad kama sallayta ala ibrahima wa ali ibrahima majid wa barik ala muhammad wa ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ali ibrahim innaka majid di leen nuyu di leen wax ahlan wa sahlan. Jërëjëf sëñ Babacar ñi ngi comme ni ñu ko waxee am mbégte contentement baax a baax na fas yéene gi waxtaan tey suñu waxtaan bi comme ni ñu koy faral di defee ñu ngi ko fas yéene def ci xam sa biddiw ak sa rawxaan comme ni ñu ko faral di defee saa su nekk di andi benn date boo xam ne dañ ñu ci daal di gindi wax ñu kooku ay mbiram naka la mën a demee tabiaam ak lu ni mel laataa ñu lay jox date bi rek day baaxoo léeg-léeg nga ñuy fàttalil njëriñ yi nga xamante ni bi ngir ñi nga xam ne ñi ngi doog a dab suñu vidéo ñu daal di mën a jëriñu ci njëriñ yi nga xam ne baax na ci xam nit ki xam biddiwoom ak rawxaanam. waaw xam nga nit tey di nga ko yee ci boppam loo xam ne sax doon na ko yëg waaye xamul woon li mu àndal lu mu doon bu ko defee su xamee mbiram xam saraxam xam ay jours yi nga xamante ni mooy ay wala heure yi nga xam ne heure de chance am wala xam li ko gën a jig da ciy nekk nit nag dana dem ba xam ne ni nagam jig na ko ci takk boo xam ne takk na ko waaw. baax na jërëjëf sëñ Babacar tey date bi ñu andi nag mooy 18 avril 2005 tey moom la ñu fas yéene laaj kooku li nga xamante ni bii mooy ay mbiram tabiaam naka la war a mën a demee incha allah. waaw kooku moom nit la koo xam ne dafay bëri tolof day bëri tolof lool benn dina nekk koo xam ne lu mu dugg rek mu am gàllankoor dina nekk koo xam ne itam ay tawat da koy yeb parce que biddéew bi mu nekk mooy waral loolu maanaam ku bëri tolof lay doon koo xam ne ay gàllankoor daf koy sonal waaye nag ku mën a muñ lay doon boo mooy tax moom dina mën a dékku tolof fi ak jafe-jafe yi waaye bu dee ci wàllu wér-gu-yaramam ku bëri ay tawat lay doon bu dee ci wàllu liggéeyam pour mu taxawal dara du yomb bu dee ci wàllu wërsëgam bëri na lu muy yaakaar tam muy tas wala bu amee relation moo xam relation ngoro la wala relation affaire wàllu liggéey wala sax muy toppatoo mbirum tukki ma bu ci nee mën na see nekk lu mu ci ut rek ci yooyu du yomb day jafe ak moom parce que moom mbiram du yomb d'accord kon xanaa ci côté am soxnaam ak yooyu dina xaw a jafe mooy bokk ci ñi nga xam ne xaj na dañ naan fu ma dugg rek ñu dàq ñu. waaw am na moom genre boobu lay doon mooy tey ngoro bu mu ngoroo ba am yaakaar su demee ba def ci yaakaaram ba mu sori ba yaakaar ne sotti rek moo ci des day jekk ba si yàgg rek ñu ne ko papaay xale bi nee na maywul doomam wala mbokk xale yi nee na bugguñu wala yaayam nee na buggul wala xale bi ci boppam mooy xëy indi ji ko te du xam affaire yi nu mu demee kooku nag bitéewam moom maanaam dafa laaj sang dëgg pour gàllankoor boobu dañ dafa laaj ay ñaan dafa laaj maanaam ay sarax pour gàllankoor boobu dañ kooku faw ñu tuural ko deret buñ ko deful rek maanaam du wér ci yaramam
dina am ay torof ba mujj moom dundam mën na yàqu am na ñoo xamante ne tey bu fekkoon ne am nañu assistance maanaam am nañu taxaw dëgg du ñu nekk ay drogue ay drogué wala ñu nekk ay gainsement léegi sax koo xam ne xale boo xam ne yaay ji ak baay bi lu ne la ñuy daj pour mu baax du mën a baax lu ne la ñuy daj te loolu tabia bi moo ko yóbbu voilà maanaam nature am moo demee noonu kooku nag fi ne su dajee koo xam ne yàlla mën na yàlla def na mu am xam-xam ci wàllu biddéew dina ko mën a dimbali ba moom mu correct nekk nit ci ay ñaan ak ay sarax ndax koo xam ne la dafay lëj daal waaw dafay lëj waaw d'accord xanaa kon ay relation ndegam day métti bu ci xasee yegg dina dëgër wala dafay gaaw a tas ak yu ni mel ndegam bon bala moo am relation day métteeg yooyu yu waaw kooku bu duggee ci sëy bu nekkul jàmbaar dëgg sëy bi du ko ne commencement bi dana bëri coow dana bëri lëj-lëj dana bëri gàllankoor comprendre nga ba pare itam jigéen bi ko yàlla boole day nekk jigéen bu xaw a defe affaire jigéen bu tàngalee doon waaw bu dee góor la bu dee jigéen la itam jëkkër ju ko dul comprendre lay doon jëkkër ju ko comprendre parce que moom mbiram moo jafe daal même tey si biir waxtaan wala si biir jëflante da ngay gis ne ku jafe affaire la dafay compliqué waaw mu waaj ci boppam waaw d'accord moom xañ na kon sànq yaa ngi wax ne assistance dëgg lay laaj yooyu xam naa yeneen i mbir la yoo xam ne mi ngi ci bi mais ay saraxam yoo xamante ni bis bon mën nañu wax terre à terre mën nañu wax ne par exemple ñu lijjanti ay mbiram ndegam day dëgër yoo xam ne baaxoo na ne bu ko defee xaj na dana décanter situation dara loo xamante ni dina ci mën a kii sax mu jàppale ci en fait. xam nga moom mu ngi dépendre ci jour bi mu la seet si wala jour bi mu ñaanlu si maa saraxam ci la dépendrewul ci maanaam dafay wër quoi mbiram day wër taxawul benn place moo tax d'accord kon xam naa bon comme ni ni mu ko waxee ay mbir la yoo xam ne mbiram yu xaw a doy waar lay doon ndax bu dee day nekk mbir yoo xam ne kii dina jar seet si nit ki mu xoom ban bés ngay mën a déplacé wook ban jour ngay mën a kii ak yu ni mel kon yaakaar naa dégg ngeen bu baax a baax waxtaan bi nga xam ne sëñ Babacar def na ko ak yéen ci date bi nga xam ne mooy 18 avril 2005 ci ki nga xamante ni bii mooy tabia am ak lu ni mel sëñ Babacar ñu ngi lay gërëm bu baax a baax noonu la ñuy gërëm aussi mbokk yi nga xam ne ñoo ngi doon seetaan di leen dig daje ci suñu yeneen i jotaay incha allah merci beaucoup. di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati